na jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu fu waay nekk rek ci réew mi ak ci bitim réew tey ñoo ngi fii Guédiawaye ki fi woote nag mooy Thiatou Daouda Fall mu dëgg ma samedi digganteem ak Papa Ndoye Fouta Production tëgg ko mu nekk combat bu neex boo xam ne moom la réew mi yëpp di waajal Thiat dañ lay nuyu rek bàyyi la nga nuyu mbokk internet bu ko defee ñu jublu ci liggéey bi. asalaamaaleykum axlu lamb di nuyu waa Guédiawaye bu baax a baax di rafetlu teewaayu GFC bi yëpp di leen jaajëfal bu baax a baax di wax kontaan naa ci ñoom di ko teg ci loxo boobe ak Ibou bu GFC ak Paul suma waaye suma lépp di nuyu mbokk internet yi yëpp di nuyu waa Waalo waa Casamance waa Fouta di nuyu waa Waalo Takk di nuyu waa Nimbu Pël Cekkeen Yiba Góolam di nuyu waa Casamance bu baax a baax waa Buy waa Bokot waa Jembereng waa Kabrousse di ko teg ci loxo Eva Diatta borom France di nuyu bu baax a baax képp kuy bëggee Thiatou Daouda Fall di rafetlu teewaayu sama waa écrit yëpp di ko teg ci loxo la Père Lamine Golo ak Papa Mbës fi sa Balla la Dior Zal Kona xam nga Aline Seyde kontaan si ñoom Papa Liru xam nga Sa Thiès maa ngi raxas taxawaayam baax ñaa bu ndaw aw ma fayam di ko ñaanal yàlla may ko ndam xam nga Zal Kona aw ma fayam moom aussi tamit waaw. Thiat dimanche jege si na fan nga samedi jege si na fan nga toll ci wàccaa bi sa diggante ak Papa Ndoye parce que li ci des bëreetul. non pare naa yàgg na pare naa bu yàgg. lan moo la boole ak adversaire bi amateur yi la wala promoteur bi wala supporter yi wala yaa bëgg wala moom. non lamb la lamb moo ñu boole mu bëgg bëre ak man ma bëgg bëre ak moom. lamb boole ñu. loolu rek la. ok jege bi aussi tamit amul dara lu muy wàññi si yow jege bi ngeen jege. jege ban. comme le fait que mu dëkk fii nii nga dëkk tout près Guédiawaye. non bu jaawale loo bokk ak lu ñu la boole. dégguma. ma ne bu jaawale loo bokk ak lu ñu la boole man dama fee bokk man direct Guédiawaye mooy daw sama yaram boo ko weedee jëlal paaka dagg sama yaram zone bële ngay gis moom dëgg fi. ok nga jël adversaire ñu bëri ci làmb taxaw ne xale bi am na combat mosoo am adversaire bu mel ni Papa Ndoye complet di xeex di bëre di xeex ba pare nekk poids lourd. waaw mais wax nga wax ci mais du daan kat bay ngi jeex na tàkk mosuma toog sax di xalaat ci moom sérieux maa ngi liggéey li ma war a liggéey pare naa yàgg na jour si laay xaar ma jàpp waa ji daan ko. mbër bu dër kii sa ne Pam Ndoye faalewul dóor faalewul xeex faalewul bëre mas nga ko am sa carrière. xam nga Aliou Lo borom Sondrio ma fiyaa Sondrio bi yëpp maa leen bëggee 100% maa la guddi bi bu Grand Médine aw ma seen fay maa leen bëggee bu baax a baax 53 ASC ne Guédiawaye yëpp aw ma seen fay maa leen di bëggee di leen woowaat bu baax a baax ñëw teewal ma jàpp waa ji daan ko incha allah. Aïcha Babacar bu paree Thier. waaw Modou ñu gis ne da ngaa jël adversaire boo xamante ne nii yaakaar naa ni sa carrière yaa ngi soog a am adversaire bu mel nii ci xeex ci bëri ci os comme ni ko Modou Anta waxee nga jóg nga jàkkaarloo moom damay passé examen te damay jàll adversaire bi moo toroon noonu wala ba ngay wax noonu excès de confiance nga doon dégal wala loo gëm. non li ma wax leer na moom daa def examen échoué dafa examen échoué man ma toll si def man du ma échoué incha allah dama koy daan damay jàll. moom nee na lay corriger de. man du ma doom ba muy corriger. ah. maa ngi moom nii xoolee ma ko sax bëtu mag. instant bëtu morom laa koy xoolee. parce que dafa lekk sama avance. maa nga xale amatu fa. parce que moom wootewul loolu. donc man du ma ko wootee incha allah dinaa ko daan. le fait que mu taxaw ne Thiat paasewul yar parce que seen caatu kër di Ameth Ndoye ma nga fa da koy pine te saa bu ñëwee fi mu ko pine fa la koy fekk yow mii ci caat yooyu nga bokk. caatu kan la wax. seen caatu kër di Ameth Ndoye. nu mu tudd. Rose bu ndaw Lac Rose numéro 2. kii Thiatou Daouda Fall la. bu dëgër bi. mënu laa pine naa ko biiru yooyu Pam Ndoye yaay xool loo ko maas wala courte maas bu la gënal. yaa. ok Thier. da lay char bu baax Thier. waaw. li ma ko waxoon si signature rek laa koy waxaat fii lay bàyyi wala ba faaw incha allah di ñaanal Jackson yàlla may ko ndam jëlu sa doy wan benn werante di féliciter loo Karim mi bëri démb di encourage Papa Ndiaye mu bëri ki démb yaa Aïcha Thier na ñëwaat waaw Aïcha demal important combat nga xam waaw dégg nga dayoo combat bi xam nañ ko bu baax a baax moo tax li xew nii xew fi
gis ngeen li fi teew. Guédiawaye dama bokk si yaakaar te li ma teg sama bët du kii daa am ay compte yu ma war a réglé mais du kii moom mooy téye pour ma réglé ko. te incha allah dama koy réglé. di ci woo Baye Ndiaye bu baax a baax kon Ndiaye maa ngay woo Aziz Ndiaye aw ma fayam suñu papa Mama Fall maa ngay woo bu baax a baax si laamu ji képp kuy daal Esteur nekk biir Guédiawaye ak képp kuy daal Esteur di bëgg Thiatou Daouda Fall aw ma sa fay maa lay jaajëfal bu baax borom sereet yi aw ma seen fay mu nekk waa marché Sam waa Pak Baye Moussa xama waa marché Ndiarème waa marché Bés ñoom ñëpp aw ma seen fay maa leen bëgg bu baax a baax ok ñu ñëw ba tey ci état de forme bi dañu gis ne macha allah da nga progressé par rapport ak yeneen combat yi masse bi est-ce que du la tëree bëre wala contact nga ba mobile wala entraîné nga athlètement ba moom sa bopp. moo tax daa am benn wax boo doon wax bàyyi leen si xel. nee naa leen suñu équipe am na modèle bu nekk. ba pare moom mag la man doom mag laa ay mag wër ma. moom. mag la man doom mag laa ay mag wër ma. maanaam làmb ji may bëri nii. waaw. daa am lu mu laaj liggéey nañ ko ba am ko te incha allah dinaa ko daan. ok Serigne foo nekk ak keneen ku bëgg a poser question lamb bu tollaa fii da nga daan wax ne caabi bi am na ku la ko jox ba nga téye ko te teggagun kàddu boobu. non wax naa ko xanaa ma waxaat ko. ok Jackson. jox na ma caabi yi mais Jackson daf maa dénk caabi yi. la koo dénk. ça veut dire. le premier ci guddi 23h dama koy delloo caabi bi. ok incha allah. ayca ana Serigne ak ku bëgg a poser après mu woote. Fallou ayca micro bi demal. waaw. ñu ngi lay fay. yaa ngi bëre ak Pape Ndoye di bëre combat boo xam ne ci sa carrière moom jàpp naa ne combat bu rëy waaw après nag ñu bëre nag dafa yow da nga mën a bëre ci bëre bi bàyyi ko sa kanam xeex bu doyam nga jàpp ko daan Pape Ndoye est-ce que tey boo bëree li nga bëre ko li fay dóor ak xeex bi léegi la mooy différence bi. différence bi mooy Pape Ndoye day xeex seetaan nga combat bu ci fay dóor seetaan nga ay combat micro yi nekk nii la combat bu nekk ak niñ koy aborder moom day bëre day xeex man damay doon ma si profité au passage di nuyu Diak confection da waa kontaan nañ bu baax a baax si waaw loisir mi defaral et tout xam nga di kontaan bu baax a baax si Mamour yi di ko bëggee bu baax a baax moom tamit di wax Pape Ndoye ñu dul gënt mbër moo ñuy gënt macha allah ñu seetaan sa combat ak Kaw Gourdin nga ñëw foofu examen la boo war a passé nga ñëw daanaka Kaw Gourdin Dakar loolu passé na bàyyi ko mu wax ni ma bëre woon ak Kaw Gourdin boobu xale bee doon bëre mbër maa ngi nii loolu man maa leen ko war a wax 3 mois suñu affaire gisuñu ma te man ak ñoom même pas 200 mètres saa yi laa ma ji sama bakkan laa teg bu dul dara waa Guédiawaye yabu ma leen. ok Thiat nga woote rek comme temps bi xat na woote kay jot na bala ngaa woote aussi tamit kenn ku ne xam na ne lamb fi mu toll léegi mooy affaire de mobilisation mbër am na fi 7 combats am fi 6 combats bëre ji ay grand combats te macha allah combats yi bëriwul mais yaa ngi doon andi bii lan mën a xaar ci mobilisation bu doy waar. gars yi am lan lañ wax sax am na benn wax bu ñuy wax de mais waxu mag la mais dama kaa mënul wax. ok mais yéen gis ngeen seen bët. waaw lancement bi. waaw gisoon nañ waaw di profité waale di nuyu di ñaanal suñu grand suñu papa suñu lépp muy Lac de Guiers numéro 2. yàlla teggil ko nattu yi. di ko wax ni ko fi mu nekk gënaluñu yéene wuñ ko. yàlla na ko suñu borom génnee fi mu nekk ci barke Seydina Mohamed. waaw kooku suñu waay la suñu grand la suñu lépp la. ok nga woote ci côté mobilisation bi aussi nga woo ñi lay jàppale. waaw loolu daanaka woote weesu na. loolu li ñuy liggéey nañ ko ba pare. waaw ñi ñuy woo mooy si suñu si jàpp bu baax a baax. di leen tàllal loxo bu baax a baax. muy ku si mel suñu grand suñu lépp góor gi si roq bi. Ndiaga Balla Gaye Pape Mama Fall xam nga suñ tooma suñu lépp muy Petit Fall borom Turquie ak mafia am bi. waa Cambérène aw ma seen fay xam nga mafia golf bi ñoom ñëpp. aw ma seen fay di woowaat bu baax a baax Balla Gaye numéro 2 mu jàpp ci. di woowaat bu baax a baax Kor Ndiak. Khalil Ale Ndiaye. mafia bi yëpp. maa leen di woo bu baax a baax si làmb ji. waa Waalo waa Fouta waa Fouta maa leen di woo bu baax a baax. muy waa Thiarène xam nga 7 dëkk wolof yëpp.